سبحان الله والحمد لله لا إله إلا الله. سماحة الشيخ وأهلا بالجميع الإخوة الكرام وأهلا بالعائلة الكريمة كلها من آل كنتا ومن في جسن. أهالي الجسن هم أبناؤنا وإخوتنا وأحبابنا، والقيادة الدينية في جسن كذلك هم أعزاؤنا وقادتنا، والعلاقة الطيبة بيننا وبينهم بدأت منذ عشرات السنين، وأسأل الله تعالى أن تدوم ما دمنا على قيد الحياة. الآن في هذه اللحظات أنا أرحب بسماحة الشيخ وبالإخوة الكرام جميعا. Ndiassane dafa bokk ci mbiram, Ndiassane dafa bokk ci lu muy sagoo, ndax alaaqam ak Baye bu alaaqa la boo xamante ne bii li arab yi wax asmarat simaaran tayiba, ndax bi mu ñëwee seet si Baye bu da ko jàppe comme doom, moom mu jàppee ko comme waajur. wax na ma ko ba tey te kii sama waajur loolu lay doxal la ëllëg. bi fii Alaaji Cheikh Sidi Mokhtar mujjee wax na ko ne yéen léegi maay seen kilifa, ndax suñu waajur boo génn àddina. dama bëgg na ngeen xam loolu, comme man maa leen mag na ngeen ñëw di ma seet si. loolu la ko wax ba fii Alaaji Sidi Mokhtar yàlla na ko yàlla yërëm, yàlla yokk ay leeram bi def Sidina Muhammad. ciment yooyu nga xamante ne bii am na ko alaaqa bi ba ci jëkk mooy tey institut Al Kounti bay nekk Niass. bi mu ñëwee seet si Baye bu li mu ko jëkk a wax ñaan ko xar ñaan ko xaalis ñaan ko dara damaa bëgg école bu ñu fu sama doom jàng. wallahi maa ngi toog mu ne ko jeex na jox ma suuf rek ma defal te loolu moo tey indi école ba nga xamante ne bii dafa génne ci ay élèves yoo xamante ne bii ñu ngi indi leetar ne man bis ni ki tey maa ngi ñaan xulafaa yi nekk Sénégal yi ñëpp ñu reconnaître mazhab Ahlul Bayt comme ni ñu reconnaître Tijaani yi ak Qaadir yi ak Murid yi. Baye moo bind leetar man maa jël leetar bi ñoom jox ko mu jël leetar boobu yóbbu ko sëñ Saliou Mbacké Allah yarhamu mu signé ci. mu yóbbu ko sëñ Mansour man ma yóbbu ko sëñ Mansour ak ñi ma àndaloon mu signé ci. sëñ Mountakha la même chose ak xaaral ba nekk Mauritanie la même chose ñëpp signé ci lettre bi ba léegi nii fi may wax ak yéen boo demee ci ministre de l'Intérieur bi wala nga dem palais de la République reconnaître nañu ne mazhab Ahlul Bayt ci Sénégal sama Cheikh Ousmane Seye moom mooy njiit bi te loolu ci bàyyi ko la jógee. kon nag alaaqa bi am na lu mu génne loo xamante ni war nañ ko sagoo. te man li nga xam moom la sëñ Ahmed def tey ñëw beesal ci alaaqa bi man dama cay kontaan moo tax bi ma ko Cheikh waxee dama bëgg gis sëriñ bi dama alhamdulilahi rabbil alamin. احتفال أو اجتماع لأبناء الجالية للتعارف بيني وبينهم. ne bi mu agsee Sénégal boobaag léegi mat naa juróom fukki at ak juróom-benn ñi nga xam ne ñoo fi nekkoon di suñu bokk libanais yi dañoo organisé woon benn ndaje pour comme moom moo ñëw pour yor seen mbiru diine ñu daje moom pour xamante ak moom. فأذكر أنني أول كلمة قلت التعارف واللقاء والعلاقات بين الناس على نوعين، تارة تكون على أساس الإيمان بالله والأخوة في الله، وتارة تكون على أساس المصالح الدنيوية. mu ne bi mu dajeeg ñoom la ma leen wax dafa leen wax ne leen relation bi am ci dox ci diggante nit ñi de ñaari façon relation. am na relation boo xam day dox diggante nit ñi mooy dañoo bokk lu ñu gëm. bu ñu bokkee lu ñu gëm ñaare seen ndaje seen toog di waxtaan day yomb ci ñoom dañoo bokk lu ñu gëm di dox ci loola.
loolu day tax ñaare ñu nekk benn beneen bi mooy ñaare di dajale nit mooy dañuy dajaloo ngir seen intérêt ko par exemple ñoo xam ne dañu nekk ci mel commerce wala lu mel noonu seen intérêt moo tax ñuy dajale di ànd di loolu day tax relation am. إذا كانت العلاقات مبنية على أساس المصالح الدنيوية هذه العلاقات مصيرها الفشل وقد تتقطع بأدنى حادث يحصل حادث من الحوادث فتتحول المحبة إلى عداوة وكراهية. bu fekkente ne bii nag relation bi dox diggante nit ñi ñaare intérêt du àddina yi rek la ñaare relation yooyu du yàgg te mën naa dagg ci n'importe quelle heure mën naa dagg ndax benn heure day am ci ñaar ñi rek relation boobu day dagg ba mujj day soppaliku nekk noonu seen diggante ndax intérêt àddina moo leen boolewul. كم وكم سمعنا عن إخوة أبناء أم وأب واحد بسبب المصالح الدنيوية بسبب إما الشراكة في تجارة أو ميراث من أمهم أو من أبيهم يتحولون إلى أعداء وهم إخوة من أم وأب. mu ne ñaata yoon la ñu gis problème di am ci diggante ñu bokk ndey ak baay ngir mbirum àddina moom mën naa nekk mbirum lu ñu bokkoon muy alal wala boog miraas seen waajur génn àddina bàyyi leen lu ñu war a doon ay ndono ñu wuute ca ba wuute ca day soppaliku ci ñoom ñu nekk ay noon yoo xamante ni bii dafay yéeme ngir mbirum àddina rek te loolu dara warul ko lu dul intérêt yoo xam ne interpersonnel yi ñi di wut. حتى في الفقه الإسلامي وجد قانون. هناك مسألة في الفقه تقول إن قاتل مورثه يعني إذا كان سواء كان مورث الأب أو الأم أو الأخ أو الابن القاتل يمنع من الميراث. mu ne dafa am ci fiqh islami loo xamante ne bii ni jàng fiqh xam nañu ko ki nga xam ne ko war a doon boo ko reyee dootoo ko doon ki nga war a doon muy doom moo rey wala baay moo rey wala yaay moo rey ki nga war a doon daal boo ko reyee dootoo ko doon. هذه المسألة لم تأتي من فراغ إنما كانت بسبب أنها تحصل عادة أن الوارث طمعا في الإسراع بالميراث يقتل مورثه. mu ne lii ni fiqh islamique andi ñëwul rek noonu par hasard parce que ñaare da ngay gis koo xamante ni ki nga war a doon nga xamante ni borom alal la imaginer tey koo xam ne dafa am alal doom ji war koo doon wala ay doom war koo doon gis ne moom ba léegi mi ngi fi demagul ñu xëy rek complot rey ko mais ñi ko complot ba rey ko ñooñu islam da leen di génne ca miraas ba ñoom dootuñu doon benn dërëm ci kooku ci dara ñu doon dara. والقرآن الكريم أشار إلى هذه العلاقة قال فهل عسيتم إن توليتم أن تفسدوا في الأرض وتقطعوا أرحامكم. تقطيع الأرحام من أصعب الأمور. من قطع رحمه في الدنيا قطع الله تعالى رحمته عنه يوم القيامة. مع ذلك هذا يحصل بسبب المصالح الدنيوية. القرآن junj na ko nee na est-ce que yéen xam ngeen li ngeen di def ci dogu mbokk nee dogu mbokk dafa rëy ci lislaam képp koo xamante ne bii dog nga mbokk xamal ne yowmal qiyaama yàlla dina dog sa mbokk fa nga la nga yaakaaroon ci ak mbokk mu mën laa jëriñ yowmal qiyaama yàlla dina dagg sa diggante ñooñu loolu moo tax dogu mbokk ak mbokk dañu ko war a jokkale bi waruñu ko nag. أما إذا كانت العلاقة من النوع الأول وهي على أساس الإيمان بالله والأخوة في الله فهي علاقة تستمر في الدنيا والآخرة. bu fekkee ne bii nag relation mooy ci première partie bi di ma waxoon nga xamante ne bii da ko fondé mooy mbirum yàlla kese moo ko fondé mais boobu day continuer àddina ak àllaaxira ndax mbirum yàlla moom la moo leen boole woon te yàlla moom du fi jóge boobu moom day continuer àddina ak àllaaxira. لذلك نجد النبي
صلى الله عليه وآله وسلم لما قدم المدينة المنورة أول عمل قام به أنه آخى بين المسلمين. sang bi mu jógee Màkka ñëw Madina li mu njëkk a def ci liggéey boo xam ne da koo liggéeyal mbooloo mi yëpp mooy dafa jël ñi jullit ñi mu àndoon yëpp mu ne leen yow mii diw mooy sa mbokk yow mii diw mooy sa mbokk yow mii diw mooy sa mbokk mu bokkale leen bokkale mooy lan yow mu kenn ku nekk mooy la yow demal nga dal ci kër Jóob dama nga dal ci kër Njaay dama nga dal ci kër Kunta dama nga dal ci kii kookee nga dal ci moom nag l'islam dafa mujj sax ba nga xamante kooku sax da nga koy doon bu génne àddina da ngay doon da nga koy doon ngir sang bi ko ne demal rek nga ngeen nekk ay frère mais loolu du hasard. على هذا الأساس أنا أقول أن علاقتي بشكل عام بالقيادات الدينية في السنغال وخاصة في نجاسان علاقة مودة ومحبة في الله عز وجل وهي قديمة. هذه العلاقة لم تبنى يوم أمس ولا أول أمس. هذه العلاقة عمرها منذ أن دخلت السنغال من 56 سنة. sama relation ak Ndiassane nag relation la boo xamante ni bii mbokkoo la ak mbokkoo la boo xamante ni bii yàlla kese moo ko laal te yàgg na nag du dañuy yàgg kenn yaakaar ne mi ngi doog a commencé waaye commencé na ba ma duggee Sénégal ba bàyyi léegi 56 ans ba léegi ba duggee Sénégal rek léegi booba relation bi la commencé ba léegi. لا أدري بعض كبار السن منكم إذا كان قد لحق أو يتذكر سيدي يحيى كنت. كانت علاقتي به جيدة طبعا رحمه الله وتوفي منذ عشرات السنين. mu ne xam naa ne bu ma Sidi Yaxya bu ma ko moom Sidi Yaxya moom la njëkk a xam ci xulafa yi nekk Ndiassane ne ko daan dem ko seeti seen relation nekkoon relation bu dëgër moom foofu la commencé xam Ndiassane. وأنا أقول يعني بصراحة لما رأيت سيدي يحيى كنت في ذلك الزمان أنا كنت شابا وكان كبير السن. لما رأيته ولمست على محياه التقوى والهدوء وفي كلامه الأخلاق الفاضلة والطيبة فعلا أحببته في الله. mu ne premier jour bi ma gisee maam Sidi Yaxya ma xool kanam gi daal di ma jox nitu yàlla ma xam ne kii nitu yàlla la waxam di ma delloo ci lu sore ma daal di waaru nag ci ni gis moom gis ak ni muy waxee ne bis boobu laa ko bëgg ba tey jii. هذا الشعور لازمني حتى جاء يوم وتقلد الخلافة المرحوم سيدي كنت الثاني. لما تقلد الخلافة هو طلبني ذهبت إليه وكنت أنت معي. ذهبنا إليه وقال أنا أريد منك أن تجعل العلاقة بيني وبينك تماما كما كانت بينك وبين الشيخ عبد العزيز السيد الدباغ رحمة الله عليه. mu ne léeg-léeg mu doon wax ci bu njëkk bi dama daa am ma fàtte woon ndax nee na Sidi Yaxya bi mu fay dem jamono boobu moom xale bu góor la booba mais teewul bi mu gisee sëñ bi rek dafa xelam daal dafa ko sopp daal ne yàlla di dox yàlla di def ba bàyyi bu ñëw nekk ci xilaafa gi bàyyi bu nekkee ci xilaafa gi nee na bàyyi bu ci boppam moom moo sàkku gis ko man la ko jaar mu ñëw wax ko mu ne mu préparé pour dem seeti ko ba ñu demee seeti ko bàyyi bu li mu ko wax mooy man de damaa bëgg relation bi dox sa diggante sëñ Abdou mag bi Abdou Aziz bu mag bi bu mel noonu laa bëgg sama diggante yow ndax maa ngi gis lu xew ci waaw ma gis la foofu yaa ngi dem ci moom ci lu bëree bëri lu mel noonu laa bëgg sama diggante yow loolu la ko bàyyi bu wax. فأنا قلت له على الرغم والسعة وأنت مثل الوالد بالنسبة لعمره ومكانته. ma ne ko bi mu ko waxee loolu ma ne ko bisimilah rahmaan la loolu moom dinaa ci kontaan lool parce que yow da ngaa
dama la jàpp comme sama papa ci mu gisee say at li nga toll xam naa ne man moo papa loolu moo tax loolu dinaa ci d'accord loolu ci relation boobu ma amal ko sama diggante ak yow. كان من ثمار هذه العلاقة بناء المدرسة في نجاسة. nee na bokk na ci résultat boobu ci relation boobu mu amoon ak Baye boobu mooy tabax école boobu ci Ndiassane. ولا تزال مستمرة هذه العلاقة مع الذي خلفه فيما بعد والثاني والحالي كلهم علاقاتنا بهم بحمد الله جيدة. وهذه الزيارة التي شرفت بها الآن مع سيادة الكريم محمد هي حلقة من هذه السلسلة الطويلة من العلاقات. mu ne ginnaaw loolu amee relation bi mu continué na ak ñi nga xam ñoo wuute Baye bu ñëpp ñi fi ñëw ginnaaw yëpp ak même ki fi toogal actuellement maa ngi déggante ak moom maa ngi waxtaan ak moom ne lii bëgg wane ne relation ma diggante ak Ndiassane relation bi macha allah ñu ngi dox ni war a doxee mooy ziara bi si amee ñëw def tey ak délégation bi ñu toog jóge Ndiassane et loolu day tegtale ne sama diggante ak Ndiassane toujours mi ngi nekk ci anam bu rafet mi ngi dox ni mu war a doxee te maa ngi ñaan yàlla loolu continuer. لن أطيل عليكم ولن أزعجكم بطول الحديث. أقول لكم مرة ثانية ألف أهلا وسهلا وعلى الرحب والسعة. أسأل الله تعالى أن يوفقني في القريب العاجل للقيام بزيارة نجاسان لأنني فعلا منذ وقت وأنا أعد نفسي لهذه الزيارة لكن الظروف أحيانا ظروف صحية أحيانا ظروف سفر أحيانا ظروف عمل كانت تمنعني من القيام بهذه الزيارة لكن إن شاء الله أنا أعد بالوفاء بالقيام بهذه الزيارة إن شاء الله. nag maa ngi leen bëgguma leen jël seen waxtu lu bëri jël waxtaan mu yàgg waaye incha allahu taala maa ngi xalaat maa ngi leen sant bu baax ci ñëw bi ngeen ñëw nii waaye nag maa ngi xalaat bu baax bala ma yàgg dara ma ñëw Ndiassane gëj naa fa te léegi sax ma gëj fa mooy wàllu sama yaram des fois day sutante ba du ma mën a génn des fois aussi damay tukki dem ci bitim réew des fois aussi sama liggéey day bari ba nga xamante ni doo mën a génn Dakar loolu rek moom ma téye waaye incha allah su ma bala ma yàgg daal dinaa programme ñëw Ndiassane ziar si incha allah. وقبائل لأعرف إن أكرمكم عند الله أتقاكم. إن أكرمكم عند الله أتقاكم. فجزاكم الله خيرا وبارك الله فيكم ورفع الله مقامكم وجزاكم الله عنا وعن الإسلام في الدنيا والآخرة. فعلا لقد أتيتم الأمانة كما عهدناك صادقا لا قاطعا. فعلا فالرسالة التي وكلت إليكم لم تبخلوا على شيء سنة منها شيء. فنسأل الله أن يطيل في أعماركم وأن يعطيكم الصحة فوق صحتكم وأن يبارك في عمرك وأن يطيل لأن طول عمرك سيكون خيرا وازدهارا في دورة السنوات. فنسأل الله أن يبارك فيك. هذا أول شيء. فنقول جزاك الله خيرا على هذا الترحيب بصراحة منكم ولكن هذا ليس ليس هذا هو دوركم وهذه هي رسالتكم وهذا هو الذي نطلب منكم وهذا هو الذي يرجع منكم وأنتم في محل إن شاء الله. بارك الله فيك. فالشيخ محمد الذي هو الآن خليفة بعده منذ زمن بعيد عندما توفي الشيخ المختار ابن بايبو فهو كان يود أن يأتي لهذه الزيارة إكمالا وتوطيدا للعلاقات التي كانت بينكم وبين الوالد رحمه الله الشيخ محمد كنت. لذلك عندما سمحتم له بهذا اليوم يوم الثلاثاء
يوجد فيه سر، لأن لو نظرنا إلى هذا اليوم هو اليوم الذي انتقل فيه شيخ محمد إلى رفيق الأعلى. لا إله إلا الله. الذي انتقل فيه إلى رفيق الأعلى. أسأل الله أن يرحمه رحمة واسعة وجميع المسلمين. إن شاء الله. نعم وصف الله عليه. نعم وصف. نعم الملاحظة. نعم الملاحظة. فهو أتى ليكمل ما كان بينكم وبين الوالد والذي كان بينكم وبين الشيخ المختار رئيس المختار كنا، لأن هذه العلاقة لا تنبغي أن تتأثر أبدا. كما وعدتنا الآن بهذه الزيارة فنسأل الله أن يعينكم ويعطيكم الخير حتى تزوروا جافا إن شاء الله. إن شاء الله. فكي لا أطيل عليكم فهو أدعى لهذه الزيارة، زيارة الحب، زيارة معارف، زيارة الود، زيارة الدعاء لكم فقط لله سبحانه وتعالى. إن شاء الله أنا سأقوم برد الزيارة. إن شاء الله. لكن يوم الأحد قبل الفجر السبت ليلا سأسافر إلى إيران، هناك مؤتمر. هناك مؤتمر في مدينة مشهد. هناك مقام الإمام الرضا عليه السلام. مقام الإمام الرضا في سبيل محمد صلى الله عليه وسلم. بجانب المقام مباشرة يقام المؤتمر. وعنوان هذا المؤتمر الصحوة الإسلامية. الصحبة الإسلامية سبحانه وتعالى. ومن مشهد أنتقل مباشرة إلى روسيا. في مدينة كازان. كازان هي عاصمة دولة تتارستان. تتارستان. مملكة التتر. لأن كلمة ستان باللغات الشرقية كلمة ستان في لك عربي والتتر هو عرق من الأعراق البشرية. وهذه الدولة مسلمة. ورئيس الدولة هو رئيس المنظمة. وعنوان هذا المؤتمر هو الشذوذ بين الشباب. الشذوذ بين الشباب ذكرتني الآن بشيء مهم. من سنتين كنت في تتارستان. في كازان يعني. في كازان. والتقيت ببعض الشيوخ الدولة. مفتي الدولة. وعدد من العلماء وأئمة المساجد. فكان لما كنا بدأنا نسلم على بعضنا البعض كل واحد يقول من هو؟ فقال أحدهم أنا فلان كنت. قلت له كنت؟ قلت أبناء عمكم في السنغال. والغريب أن أنتم قادريون وهم أيضا في كازان قادريون.
إن شاء الله أعود قبل نهاية الشهر. وإن شاء الله وعن طريق سيدي بابا كنت نحدد موعد للقيام بهذه الزيارة. وإن شاء الله لنا اليوم يجعل في سيدي بابا كنت إن شاء الله أنا أقول بين أكثر من يوم ليس مثلا سيدي بابا كنت. فالمفهوم فهو أتى ليحيي كما قلت العلاقة التي بينكم وبين الولد. وفي هذه الزيارة لقد أتى معه بأهله ذو قرار وذو نسب، فأتى معه سيفون. هذا أخو صغير. أخوه سيفون وأتى معه سنباتي عنده يعني ابن أخت يعني خال وسيما أنتم تعرفونه، ولكن هو خاصني أن أتكلم عن الشيخ بركة. هذا الشيخ إبراهيم كاتب، هذا هو كان من الأوائل الذين شافوا محمد كنت أعمل لهم الشياخة وأعمل لهم لفظ مثل هذا وأجلسوا هنا في دكار. كان يمثل في دكار وكان يمثل في دكار. عنده منذ طفولته مع والده في التدريس والتعلم حتى تفقه في الدين. غيره إنما عرف عنه هذه الشخصية، عنده هذه القيم. قال له أنت لا أبني لك بيتا إلا في العاصمة حتى تتواجد مع العصر وتعلم الناس دعاء وفعلته. فهو موجود في دكار معه مدرسة قرآنية منذ ما شاء الله يعني أكثر من 30 سنة. خرج من الناس كثير جدا، حتى معظم الشباب هناك يدرسون هناك. فنسأل أن تدعو الله حتى الله يضيعه في عمره. فأتى مع أبنائه وإخوته. أيضا هذا هو يسمى بلال المسجد، شيخ حسين السيسي. هو المؤذن عندنا في المسجد، هو الذي ينظف المسجد. نعم والله، هو الذي ينظف المسجد، هو الذي يغلق الأبواب، هو الذي يفتح صلاة الفجر وأدرك مع صلاة الفجر. لا يقوم بها إلا الرجال والله، وهو يبدأ. وهذا أمامه ابن فضيلة الشيخ الله كامل، فهو له دور كبير جدا عندما ما شاء الله يغيب أشياء. فالباقي كله إخوة وقرابة. هذا سيد عالي. سبحان الله والحمد لله، لا إله إلا الله.